góor day dëgër góor day yàgg góor day dëgër góor day yàgg waaye góor bu gaaw a daanu musiba la. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñuy jàkkaarloo ki nga xamante ne mami ñu fas yéene waxtaan ci ay ci garab waaye tamit ñu fas yéene waxtaan tey ci luy dëgëral maanaam biir néeg nan ngay def ba nga xamante ne tey dina dëgër dina baax dina yàgg dina neex te di nga ko yëg mais mami maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay moomoo. ba am nga jàmm bu baax. sant naa bu baax a baax. ayca maa ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yi. ayca nuyu naa la bu baax a baax yow moomoo waaye tamit di nuyu mbokki internetu Cinevox Plus ñi nga xamante ne toujours rek ñi ngi scotché ci Cinevox Plus di seetaan sa ay émission yi nga xamante ne ni macha allah lu doy waar la. mami tey dafa am benn garab boo xamante ne spécial moom la ñuy waxtaanee muy mos xam. mos xam nag doon na garab boo xamante ne kenn du ko présenté peut-être fii ci Sénégal ndax gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax suñu bëggoon xam lan mooy mos xam ak dëgg-dëgg mos xam loo may wax. Momo mos xam. yaakaar naa ku ko xamut. Sénégal dégg nga ko. mos xam ndax ñi nga xamante ne ñoo utiliser produit mos xam. ci Sénégal ak biti réew bari na lool. mos xam nag boo ko déggee. nekkul benn garab donc. ay garab la mën naa ne juróomi garab la. ndax am na ci boo xamante ne hémorroïde lay faj. am na ci boo xamante ne ni ndoxum siti lay faj. am na boo xamante ne day yokk awra. am boo xamante ne ni day yokk kàttan am boo xamante ne day dëgëral awra. day dëgëral awra. da koy dëgëral. te ñaar yi ma la wax mu di hémorroïde ak ndoxu siti bu ñu njëkkee ci loolu. nekk na loo xamante ne sonal na Sénégalais lu ci mel ni tamit hémorroïde. hémorroïde. bari na léegi Sénégal lool. hémorroïde dëgg la. te jamono ji may wax ak yow nii. xam nga ni ci jamonoy tabaski lañ nekk. tailleur boo ci gis boo jëlee 100 tailleur. xam naa ne 80 yi. ku ci nekk am nga hémorroïde parce que xam nga lu ko waral. lu ko waral toogaay bu yàgg. toogaay bu yàgg. toogaay bu yàgg day joxe hémorroïde moomoo. dëgg la. te mos xam. day faj hémorroïde ba mu set. moom mos xam waaw. koy dindi ba mu set. da koy dindi ba mu set. moo xam hémorroïde interne la. moo xam hémorroïde externe la xam nga am na hémorroïde boo xamante day génn booba gën a metti. waaw yëpp lay faj. yëpp lay boo xamante ne nii am nga hémorroïde. waaw boo set see mos xam nga tàqalikook sa feebar. moom mos xam. moom mos xam. li nga xamante ne nii moo tamit ndoxu siti moomoo. ndoxu siti bari na torop. dëgg la ndoxu siti de sonal nañu trop ñun ñi nga xamante ne ñu ñoo góor ñi. mi ngi noonu am na ñu ko xam. am na ñu ko xamul. am na nag médecin yu naan ñëpp am ndoxu siti. day feeñ wala mu bañ a feeñ. waaw mais ci ñi nga xamante ne dañuy feeñ la ñu xam ni carrément dañoo am ndoxu siti. waaw mos xam tamit da koy dindi ba mu set. mos xam da koy dindi ba mu set. du bàyyi trace laa la wax. mais xam nga tey ji ndoxu siti dafa bari ay façon am na ci ñoo xamante ne seen wéy dañoo lakk am si ñoo xamante ne seen karaw dañuy ruus. mi ngi noonu am ñoo xamante ay picc mais est-ce que loolu mos xam mën na ko dindi. carrément lépp lay dindi. mos xam amul ndoxu siti bu mu mënta faj. moom mos xam. amul ndoxu siti bu mu mënta faj. billahi yëpp lay faj. je te parle en connaissance de cause maanaam man mii wax ak yow xam naa ci dara. waaw xam nga ci dara. waaw kay. dafa am ci loo xamante ne sax dama dégg nga cité ko sa biir wax. bokk na ci li nga xamante ne mooy wàllub néew kattan impuissance sexuelle. mu doon loo xamante ne léegi dafa commencé sonal gars yi nga xamante ne peut-être. âgé de 25 ans la 22 ans maanaam suñu classe gi xale yi. yooyu mos xam da ciy faral di dox maanaam impuissance sexuelle. da ci dox. moomu laal nga point bu sensible boo xamante ne nii yaakaar naa ni ñi ciy seeti mos xam. fi mu ne nii. bari na lool. mu di impuissance sexuelle. fi mu nekk nii moomoo góor yëpp am problème. ñëpp. ku ci tuuti la wul. waaw nooyle nga. nooyle nga. waaw. ah bon ku ci nooyle wul. tuuti la woo. gaaw ngaa daanu. gaaw ngaa daanu. loolu dafa nekk ci góor ñi. te nag moomoo. góor. waaw baat la am ci biir këram. dëgg la. baat. waaye sa baat si sa biir kër ci sa néegu sëy. yaa ngi koy amee ci sa biir néeg. ci sa kaw lal. dëgg la. gis nga jigéen boo ko satisfaire. loo ko wax mu ne waaw. dëgg la. am na nu muy demee sax nga satisfaire sa jabar. waaw guddi googu. boo xëyee jarul sax ngay wax boo ko xoolee ci ay bët rek mu xam li nga wax. waaw. te loolu lépp mos xam da koy def. mos xam déggoo man la moo fi nekkal góor ñi. képp koo xamante ne nii bëgg nga baat sa biir kër. waaw dawal seeti mos xam.
moom mos xam. moom mos xam. daf ci am ay góor yoo xamante ne comme ni ma la wax Momo. waaw mos xam. waaw day faj impuissance. waaw maanaam góor gu tële. waaw day yokk awra. day yokk awra da koy yokk. am na ñoo xam ne dañoo tuutile. da koy yokk. am na ñoo xamante ne nii tuutile wuñu réel nañ waaye dañoo nooyle te boobu tamit baaxul. ñett yi ma la limal. benn mu dem mais yow mami yow noo def ba xam ni gars yi instant yi ni ñuy tuuti rek nanga mais produit bi nu mu demee noonu sa ay xanaa Sénégalais yi gars duñ ko bàyyi xel. produit bee doy waar moom produit bi dafa doy waar. dafa doy waar. moom produit bi. waaw gis nga ñett yi ma la limal sànq. waaw amul benn bu mën dem bàyyi moromam. góor. waaw waroo tuutile. waroo nooyle waroo gaaw daanu. jigéen bëggul góor bu gaaw daanu da lay jéppi moomoo. jigéen bëggul góor bu gaaw daanu. déedéet. ah sa jabar nga def 3 minutes maximum 5 minutes wàcc. waaw kooku da lay jéppi. soo xëyee ay ciibutu la lay may. dëgg la. am na ñoo xamante ne nii gaaw ñoo daan waaye dafa nooy. te bu nooyee tamit du baax. te bu nooyee du baax. déedéet bu nooyee du baax moomoo. te yow sa mos xam mi day dindi yooyu yëpp. góor dañ cee taamu bu dëgër. góor taamu nañ ci bu rëy. bu dëgër waaye tamit bu endurant. xanaa sax minimum nga def 10 minutes waaye 3 minutes 5 minutes moom xam nga ne loolu baaxul. baaxul de mais est-ce que tey jii waaw tey jii yow li ma la bëggoon laaj mooy est-ce que mos xam mën na la garantir nga dem ba benn 5 minutes wala benn 10 minutes. da la koy garantil ci kaw nga jël garab bi nam la ko waxee yaa ngi fiy dégg ay jamono yuy wees mos xam mosoon na fi am problème ak benn waay. xam nga problème boobu nu mu demee. problème mu lan la. waaw kay waa ji. waaw dafa gaaw a daan. waa ji dafa gaaw a daan. dafa gaaw a daan. ñu ne ko mu seeti mos xam. ba mu seeti jee mos xam. waaw mos xam jox ko garab bi. waaw ne ko da nga ciy jël kuddu suba. kuddu ngoon. waaw xam naa wóoluwul garab bi. waa ji jël ci ñetti kuddu. ci guddi gi boobu waa ji 21h. ba 4h du matin mu nekk ci kaw jabar ji tëw wàcc. jabar ji ba mu xëyee daa jël ay bagages ñibbi seen kër. nee na mënul kii loolu. mënul muñ loolu. mënul muñ loolu. su demee si mos xam indil ko problème mos xam na ko ne déedéet yow yaa indi sa bopp problème parce que ba ma la ne jëlal kuddu suba kuddu ngoon. jëloo loolu. kon nam la koy waxee boo ko jëlee noonu. bi yokk awra. boo ko jëlee respecté ko. sa awra dana toll na la neex. jaru ngay dem gasab ca meer ba pour mu yokkal la jaru ko jëlal produit mos xam dana yokku ba nga kontaan. bu nooyee tamit. nga jël produit mos xam. dana dëgër ba nga kontaan. bu dee da nga nekk ku gaaw a daanu. dama nga jëli produit mos xam. parce que góor warul tuutile warul gaaw a daanu moom moo warul nooyle. góor baatam la am te pour nga am baat sa biir kër. satisfaire sa jabar ca kaw lal ba boo ko satisfaire la ko bëgg doo ko am du la faale. kon daal góor taamu nañ ci bu dëgër këj. mais li ma la bëgg a laaj mooy mos xam bi est-ce que amul ay effets secondaires yoo xamante ne mi ngi ci biir maanaam nit du ko jël ba pare ay boppam di metti wala nit du ko jël ba pare bu xasee ba nekk ci affaire yi tëw a wàcc wala lan la est-ce que amul ay effets secondaires yu ci nekk tamit. amul effet secondaire ci kaw comme li ma la wax sànq. nga jël ko nañu la ko waxee. mos xam nekkul garab bu ñu xëy rek joxe di ko jaay noonu déedéet. dafa nekk lu ñu saytuwaat ko. ka koy jaay ñam koy jaay ña ko jege utiliser ko ba nga xamante ne am nañ ci résultat bu baax. waa kay. ñu soog koy commencer nag di distribuer te li ma la wax sànq rek moom. Sénégal ñi ci xamul produit mos xam. bariwul de. bariwul nii ña ko xamul kay. te mu néew. ñooñu laay waxal taw leen seeti ji mos xam bu dee bëgg ngeen seen aajo faju. jëm seetu mos xam macha allah mi ngi noonu tey mos xam dafay benn garab boo xamante ne faaw ñu daal koy waxtaanee waaye sànq ba léegi damaa dégg sa biir wax ginnaaw bi ñu jugee ci impuissance sexuelle bi nga ni mën nañ laa yokkal. tey jii mos xam mën na yokku mais bu yokk pare est-ce que tamit mën naa wàññi. moomu. nit boo tuutilee ngay dem di yokk lii. boo yokkulu tamit. day nekk mesure bu yam boo xamante ne nii lii c'est abordable. nekkul yokk yu excessif yi tax ñuy wax déedéet. parce que tamit mag ñi sa mag ñi daan nañ wax naan góor. balaa muy mat dëgg. mu nekk ñaari ngëpp ak bopp. loolu daan naa ko dégg mag ñi di ko wax. boo matalul ñaari ngëpp ak bopp. xamal ni dafa tuuti dawal nga yokk ji ko. dawal nga yokk ji ko. léeg-léeg nga daj ci ay góor yoo xamante ne ni tuuti la tuuti léegi goo xamante ne ni bosu liir wala bosu xale bu am 5 ans lañ am. baaxul demal nga yokki ko góor warul ndawle góor warul tuuti le moomu. góor warul tuuti bu tuuti baaxul te yéen seen entreprise bi nii yooyu yëpp mën na ko def. yëpp lay def ñett yi ma la limal moom. ku ko ci am benn ku ci am ñaar wala nga am ñett yëpp ñaar lu ma kenn ñett yëpp moom musiba la. dëgg la waaye ku ci am benn. dawal nga seeti ji mos xam. bu dee ñaara tamit dawal nga seeti ji ko bu dee ñett yi ma la wax la demal nga seeti ji mos xam bu soobee yàlla sa jàngoro dina faju. sa jàngoro dina faju di nga kontaan. macha allah mi ngi noonu mais xam naa ne dañ koy tëjee ak fi nga xamante ni moom mooy gaaw a daanu ba léegi rek parce que nag vraiment boobu moom yitteel na Sénégal yi trop te bokk na ci produit bi nga xamante ni moo gën a jar
ci mos xam ci wàllub gaaw a daanu bi. xam nga la moo tax produit bi nekk produit bi gën a jar ci mos xam. moom moo fi mu ne nii góor yi fi mën a tenir. lu ëpp 10 minutes. dañ leen di compter. gaaw a daanu gi ci góor ñi fi mu nekk nii dafa yéem ñëpp. gaaw a daanu. te gaaw a daanu bokk na ci liy gën a frustré jigéen moom. imagine gaaw a daanu waaw. imagine moom nga nekk ak sa soxna. waaw. yëgagul boppam yow nga wàcc. waaw musiba la kooku da la jéppi moom. day frustré jigéen. donc gis nga produit gaaw a daanu bi. li ci mos xam di jaay par jour mënuma la wax nu mu toll. nga war a xam ni kon feebar la boo xam ne nii. sonal na góor ñi jamono ji ñu toll nii. sonal na góor ñi. sonal na leen. kon daal c'est-à-dire que yéen daal tey bu ma déggee mos xam daal li ciy gën a jar bokk na ci li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle bi maanaam mooy gaaw a daanu bi nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di xam parce que ñoom jàpp nañ ni mos xam gaaw a daanu rek lay jaay. xam nga impuissance sexuelle ak gaaw a daanu sax ute na impuissance mooy ki nga xamante ni dafa tële. mos xam da koy faj moom. pour bu tëlee ba te ma amatoo yaakaar. waaw dama nga seeti mos xam. lu mel ni midi laa la wax da koy dindi ba mu set. da koy dindi ba mu set. te bis ba nga wéree. keroog boo sekkee sa jabar. dina ne kii fu mu jaar danaa laaj foo jaar de man maa la wax lii. waaw. gaaw a daanu bi tamit. xam nga daanu bu bari moo baaxul est-ce que xam nga daanu bu bari day indi gaaw a daanu xam nga loolu. daanu bu bari. ah bon. waaw boo toppee sa ndaw di foo rek di daanu rek. boo takkee jabar boo sàgganee doo ko mënal dara. waaw kay te góor ñi fi mu ne nii sa classe gi. sopp fu ne la ñuy dugg. dëgg la de. kay fu ne la ñuy dugg waaw kay fàtte ne da nga war a yor soxna te soxna. loolu bokk na ci la koy téye. parce que tamit kër ndey kër baay moom am na lekk am na naan. dëgg la boo demee say ji la fa yóbbu. boo demee fekkoo ko fa doo fa toog. jigéen bu la ne mën naa la muñal sa impuissance sa tële. da lay nax mënu ko. mënu ko de. góor daal la ngay téye sa jabar sa biir kër. bokk na ci ndigg ak poos. te ndigg kat moo jiitu poos. dëgg la léegi kon dimbali leen ñu ngeen dem ngeen faj seen gaaw a daanu gi. arrangé wul jigéen ñi. déedéet. acca mi ngi noonu mami kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo bëgg nañu xam numéro yi ak yéen tamit fan ngeen nekk parce que wax dëgg fa yàlla lii nii maa ngi gis tiktokeur yi di ko publicité maa ngi gis ñëpp mais tey moom dama ne woon xaaral ma dalal la ci rek ñu daal koy waxtaanee. tey bu ñu bëggoon xam seen i adresse ak seen i numéro tamit ak li nga xamante ne moom mooy seen adresse numéro yi daal lañ bëggoon xam. waaw Momo. ki nga xamante ne nii moo di Serigne Fallou Mbacké borom mos xam. ma nga féete fële ca Touba. waaye fépp foo nekk ci Sénégal fépp foo nekk ci biti réew. boo soxlaa garab bi dana la fekk si ba fa nga nekk. boo ko bëggee jot mën nga ko woo ci numéro bii may bëgg a wax mu di 77. 105 65 05. 77 105 65 05. moom ngay jotee Serigne Fallou Mbacké borom mos xam mu daal di faj sa aajo moom. góor daal lañ ci soxla kon dëgër këj ba pare. moom góor day dëgër. góor day yàgg. góor day dëgër. góor day yàgg. waaye góor bu gaaw a daanu. musiba la. ok merci beaucoup kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo. di la remercier Momo ci dalal bi nga ma dalal tey fii ci Cinevox Plus. di remercier Serigne Fallou Mbacké borom mos xam mi nga xamante ne ni macha allah. ku ko xamul Sénégal dégg nga ko. waaye tamit di remercier suñu collaborateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak mos xam mooy suñu youtubeurs yi. ak suñu tiktokers ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier. di remercier yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a ñuy seetaan fii ci Cinevox Plus merci beaucoup. ayca mi ngi noonu saa su nekk rek waxtaan la boo xamante ne dañ koy may Sénégalais yi njëriñ la saa su nekk ñu indi benn produit bu nga xamante ne dañuy gis Sénégalais di ko tege lu bari rawatina influenceurs yi ba ci youtubeurs yi moo tax tey ñu dalal ci kenn ci ndaw mi fas yéene seqanoo ak moom waxtaan mais ñu ngi lay jaajëf bu baax di leen jox nag di déjëme ni incha allah ak yeneen di waxtaan fii ci Cinevox Plus merci beaucoup. Wolof Njaay day faral di wax ni kër goo gis am na lu koy yëngal ki yëngal réew mi yëngal kër yi jeeg yi dal di koy bëgg di mos xam la mu saf kakama ca ka xam boo ko mosut doo ko xam baax lool ci góor gu tëlee ba góor gu gaaw a àgg yow mi xeeb sa awra lool bëgg mu toll nu la neex jëfandikool mos xam ba si yow mi nga xam ni yaa am hémorroïde interne wala externe ndoxub siti sonal la lool mani njàkk rek jaaxle jeex na ginnaaw ba mos xam ñëwee ci mim réew ngir nga
jëfandikoo produit bi di mos xam lu yomb la tàngalal sa ndox ba mu tàng café ba meew jël benn kuddu ne ko ci pëy guddi gi yépp yaay doon seef kër gi di neex loo wax ñu ne waaw boole kook nga ànd ak wérgu yaram gu mucc ay ngir nga am ci lu yomb la gaawal gaaw seeti Sëriñ Fàllu borom mos xam réew mi yépp ko dal di ràññee ndax produit bu efficace amul benn effet secondaire numéro de téléphone 78 165 05 78 165 05 ak mos xam rek moom rek lañuy topp xam nañ ko